jikkoom yoo xam ne war na jëpp doom di nekk di ko roy ci moom ndax mel ni moom lu jafe la moo bari diine bari ngor bari xam-xam te mën ta war ñi meeb dogal xam la ko war wuute wala kun yónni la rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahabatihi wa tabiina lahum bi ihsaan ila yawmi ddin di nuyu bokki jullit yi fi teew yépp di leen ziyaara noo ngi leen di ndokkeel ci weeru tedd wi di ñaan yàlla mu nangul nu sunuy jëf te fulal nu ko leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu nuy dellu si di sant sunu borom bu baax ci jataay yu mel nii ndax dafay jataay yooyu lépp ngërëmu yàlla la di jataay yooyu lépp mbégteem Sëriñ Tuuba la muy toog di fàttaliku li nu indi fii ci àdduna te bàyyi nu fi ni ko Sëriñ Saliou daan waxe te mooy dellu ci yàlla delluwaat ci njàngale Sëriñ Tuuba gëstuwaat ko bu baax ba xool nu ñuy tooge mu mel ni kon jotaay bi tey dañ koo jëme ci noonu ko Sëriñ Cheikh naa waxe muy wéetal yàlla tawxiid ak mafhumu tawxiid ci njàngalem Sëriñ Tuuba ak solo si mu am waaye ma bëggoon bala ñoo dugg ci ni ko sëriñ bi jàngalee nu defal ko benn laltaay bu ndaw boo xam ne dana tax bu ñu àggee ci li nu sëriñ biy jàngal ñu gën ci mën a am ak dégg laltaay bi mooy leeral baatub tawxiid lan lay tekki tawxiid baatub ak tawxiid ci làkku arab mi ngi bàyyi ko ci fi'aali waxada yuwaxidu nga ne tawxiidan bu ko defee nit ki koy def mu waxit lañ koy wooye li muy tekki mooy wéetal yàlla boo wéetalee yàlla ber ko ba dara du bokk ak moom la mu moom doo ko niróoleeg dara doo ko niróoleeg dara ci jëmmi boppam ak ci meloy boppam ber yàlla ba doo ko la mu moom doo ko boole kenn ber yàlla ba doo ko niróoleeg jenn jëm ber yàlla ba ay meloom doo ko niróoleeg kenn loolu la ñuy tuddee tawxiid arab di wax waaxid di wax ahad di wax waxiid lépp li muy tekk rek mooy beru ku beru kon yàlla dafa doon ku beru amut moroom amut niruwaale ci dara maanaam tawxiid ci jàngalekati tawxiid yi bu ñu ko waxee nag ñoom mooy nga ber yàlla ca la mu jagoo ci melo yi li ñu tuddee al uluhiyya ak al rububiyya ak al asmaa wa sifaat ber ko ci yàlla di yàlla ber ko ci yàlla di ar rabbu nga ber ko ci ay turi boppam ak meloy boppam nga bañ ko niru dara loolu la ñuy tuddee ak tawxiid ci dëppoo jàngalekat tawxiid yi sunu boroom bind gi mu bind monde bi bind asamaan ak suuf bind it mbindeef di leen dundal di leen wërsëgal di leen rey di leen dekkal loolu dafay doon yëg-yëgu doomu aadama bi jëkk muy jàng dara jëkk muy dugg ci jàng dara dafay yëg ni yàlla moo bind asamaan si moo bind suuf si mooy joxe wërsëg yi mooy wàcce taw
moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñamu doon woo ci tawxiid sunu borom ni ko moo ne boo leen laajoon de ni leen kan moo bind asamaan ak suuf ñun de yàlla ko def wala in saaltahum man xalaqa as-samawati wal arda la yaquluna allah mu ne ko moo ne boo leen waxoon de ni leen kan moo leen di wërsëgal kan mooy wàccee taw bi ba tax seen mbay man di ñor ñu ne la yàlla. ñu ngi leen di woo ci tawxiid waaye dafa am loo xam ne dañu koy yëg jëkk njàng muy yëg ni yàlla moo bind bindee yi mu bind asamaan ak suuf yëg ni yàlla mooy wàccee taw bi ba wërsëg yi ñaam bi ci baax waaye nag yàlla lu lépp teewul jaxase di am ci nit ñi ndax dafa doon li ñuy wax latif dafa doon jëmm joo xam ni bët du ko gis mbindeef yi sax am na ci mbindeef yoo xam ni bët kese moom dina gis fokk da ngay jël li ñuy tuddee microscope loolu leen mën a gis yàlla nag latif la laa tudrikuhu al absar gis agut bu wax ak nit it du wax ak moom ci jàkkaarloo jëxëral mu leer nañu ni waaye day wax ak mbindeef ni mu war a xijaab ci ginnaaw kiraay naka noonu buy jëflanteeg mbindeef it yàlla lu mu lay may du càggee ne mooy wàcc nga jàkkaarloo moom mu yëkkati ko jox fokk dafay am fu mu ko jaar fokk dafay am sabab jaar-jaar boobu nag ak sabab boobu ak noonu muy ñàkk waxeek nit jëhran lu weesu nga xam ne fokk mu jaar ci barab comme ni ma ko waxee maa kaana li basharin an yukallimahu llahu illa waxyan aw min waraai xijaab aw yursilu rasulan yàlla du wax ak mi def mukk ndare bu wax yu lay doon mbaa ci ginnaaw kiraay mbaa bu yónni ndaw noonu nga xam ni du wax ak nit ci lu dul wax yu mbaa ci ginnaaw kiraay naka noonu jëflenteem ak mbindeef yi it noonu lay dem du jëflenteeg ñoom mubasharatan yàlla bu la bëggoon a may ñeenti junni du seegee mooy wàcc fam ñeenti junni jox la fokk daf koy jaarale ci jëmm koy jaarale ci jëmm kon ràññatle diggante jëmm jooji yàlla jaarale ci moom mbir mi ak jëmm yàlla ma ko jaarale ci moom loolu la ñuy tudde tablet nga ràññatle ko nga ràññatle jëmm ji yàlla jaarale ci moom mbir mi ak jëmm yàlla ma ko jaarale ci moom nga ràññal leen ba yàlla di yàlla jëmm jooju di jëmm jooju loolu la ñuy tuddee ak tawxiid mooy ber yàlla kon loolu mooy liggéeyu yonente yi seen liggéey mooy ñëw ngir xàjjaleel nit ñi yàlla mu yónnee ak kam yoon yàlla mi jaarale ci mbir mi ci loxol nit ak moom ma ko ci jaarale nga xam ne ki ñu ko jaarale ci loxoom ak ka ko ci jaarale loolu mooy rôlu yonente yi ndax yàlla bi muy tudd yonente yi nekk nañu xisab Nuux ak Hóot ak Saalix ak Luut ak Shuayb ñoom ñëpp ñoo bokk benn wax bu ñu wax muy inni lakum rasulun aminun fattaqullaha wa atiun ndaw laa lu yàlla yónne ci yéen ngir bëgg ngeen ragal yàlla te topp ma kon cër boobu ci doomu aadama am ci mbir mi nga xam ne moom lañ yónne fokk moom ngay waxal mun la ragalal yàlla jaamul yàlla waaye nag jaamul yàlla te topp ma kon ba tey nit di ci amaatu cër ci mbir mi xajale bi nga xajal nag diggante cër bi nit ki am ak la cay wàllu yàlla loolu la ñuy tuddee tawxiid suñu doon dellu ni yaa ayyuha alladina amanu atiihu llaha wa atiihu rasula wa ulil amri minkum suñu borom moo digle yéen ñi gëm na ngeen topp yàlla na ngeen topp yonente bi na ngeen topp kilifa yi yore seeni mbir waaye ba tey ràññat li war a amaat foofu ci topp yàlla ban cadre lay doon ak topp yonente bi ci ban cadre lañ koy topp ak wulaatul umóor yi ñi nga xamante ne dañoo jël njàngaleem yonente bi jàllale si ko ci yow fan nga war a yam ci topp leen façon topp yooyu fokk nit ki xaajale ko tawxiid doog a mën a am mu dellu waxaat ci beneen aaya ni li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbixuhu bukratan wa asila
foofu ñetti damair am na fi fokk nit ki xàjjale damir bi ci ne fa mu jëm fa mu dellu lan moo ci cërub yonente bi ak lan moo ci cërub yàlla xàjjale googu ba mu leer yàlla di yàlla yonente bi yonente bi tu'azziruhu tuwaqqiruhu yonente bi ko wa tusabbihuhu bukratan wa asilan loolu yàllaa ko xàjjale googu loolu mooy ak tawxiid kon xàjjale googu rek àqi yàlla ak àqi ka ñëw di la woon yàlla loolu mooy liggéey bi yonente yi daan liggéey moo tax mu yónni yonente yi ngir mu leer ci boppi nit ñi téere yi mu wàccee loolu yi moo tax mu wàccee ko ngir bëgg mu leer ci boppi nit ñi ngir dëgg leer la dul dëgg it leer ñu xàmmee kii wane ak la muy wane xàmmee kii wane ak la muy wane yonente bi dafa ñëw ngir wan la nga xam moom lan mooy ak cëram nga xamit la mu lay wan waaye gannaaw bu yonente bi jàllee it ka ko jëlewaat ci yonente bi ñëw di la ko jot li muy wulaatul umur yi nga xam ñoom itam seen cër xaajale boobu rek laa jublu wax ni mooy li ñuy tuddee tawhid ba dara du jaxasoo ak dara yonente bi yàlla jëkk yónni ngir mu régler si problème boobu problème mu jaxaseeg doomu aadama yi mu ràññatle ko ba lenn lu ci leen jox ko palaasam ka ci jëkk mooy Noox alayhi salaam Noox dafa ñëw fekk nit ñi jaxase ka doon woote ak la mu leen doon woo jële doyloo ki leen di tegtal ba jéemu ñoo gis la mu leen doon tegtal ba noppi nag dëgër ca bopp wala ci dëgër ca bopp ba mu mel ni dañu leen ko mooñaale dañ ko jaxase ak seeni deret loolu la ñuy jàng ci xisab Nuux bi muy woo ay nitam ci tawhid ci wéetal yàlla ñoom ñu dëgër bopp ne laa tadarunna wuddan bu leen bàyyi wudd wala suwaan wala yaxuusa wa yaxuuqa wa nasra seen aliha yi seen yàlla yi bu leen bàyyi loolu mooy ñu dëgër bopp rek ci li nekkoon ci Sahih Bukhari yi dafay wax ni tur yooyu turi nit ñu baax lañu wax wudd ak suwaa yaxuus yaxuuq ak nasr dafay wax ne turi nit ñu baax lañu wax waaye bi ñu fi jógee seytaane moo ñëw déy seeni nit ni leen nañu wut seeni estati nañu wut lu mel ni seeni photo samp ko ci béréb yi ñu daan toog ñoom te tuddee ko seeni tur ñu def ko bañ ko defee tàmbaliwuñu rek di leen jaamu ca saasi dañoo kon ne ndax ñooñu lañ def leer na ci ñoom waaye dañoo dem ba ñooñu jóge fi ñeneen ñëw wóotu leen fa seytaane tàbbal ci seen xel ni leen ñii dañu leen fee tegoon ngir jaamu leen ñu tàmbali leen a jaamu kon jaamu xelam li ko indi ci kaw suuf du rek luñ jekki-jekki bëgg lu baax ci lañ ko tegoon muy nit ñu baax ñu fi nekkoon ñu jël seeni estati teg leen ci ay béréb di leen xool ñooñ ñeneen fa tegoon jóge fa ñeneen ñëw jaawale moo fi indi jaamu xelam ci kaw suuf Ibnu Jarir nett li ni ñoo ñii alxuraan tudd ci suuratu Nuux ay nit lañu woon ñu baax ci diggante aadama ak Nuux lañ fi nekkoon ni amoon ni ñëpp ñu leen toppoon di leen roy waaye bi ñu faatoo seen àndandoo yooyu daal di xalaat ne te ñu war a def seeni portale ndax ñu gën ñoo mën a xiirtal ci ak jaamu yàlla loolu lañ jubloon biñ leen fàttaliko ñu gën ñoo mën a xiirtal ci ak jaamu yàlla waaye ba ñu defee seeni portale bàyyi leen fa ñeneen dañoo ñëw Iblis dugal ci seeni xel ni leen ñii seen bàyyi bi ñu koy portale bi ñu koy desee di ko fi teg nii dañu leen daan jaamu gannaaw yàlla taw bi ñu daan am ak wërsëg yi ci ñoom ñeen di daan jaar moo tax ñooña di ñaan ñooñu di sàkku ñoom ay xéwal ba far jaamu xiram sax ci kaw suuf léegi nag ñoo biñ ñëwee ngir di leeral si loolu nag ñu dëgër ca bopp ba kenn mu leen ci àjjale ma ni kon loolu benn la muy nit ku ñëw di la wan yàlla nga jaawale ko yàlla moom lay wan loolu benn la ci yi fi indi woon ay jafe-jafe ci adduna bi surtout jafe-jafe jaamu xel mu des benn
sabab suñu borom dafa def lu mu doon ci sabab la koy teg yéefar ñii wedd yàlla la tax ñu weddi ko mooy sabab mooy xërëm ba ñuy jaam ñoom waaw sabab nit ki dem wut suuf su baax dem wut ay bulldozer dem dëj ci ëkk dem wuti aw jiw la ca war ci poudre ak engrais lépp mu def ko ci ba nga xam ni bu lii masaan am rek fokk nangam moo cee topp te mooy léppay baax yéefar bi wedd yàlla sabab boobu mooy ab xiramam bi mu jàpp moom ba tax mu bàyyi yàlla waaye suñu borom toujours dem na bu ne muy leeral nit ki bëgg mu xàmmee sabab bi ak ki nga xam ne mooy bind résultat bi ginnaaw boo defee sabab bi mu dina xamal ni sabab dafa am fu mu yam foo xam ne mënu ko weesu ndax nit ki bi mu fabee jiw wi ba dugal ko ci biir suuf si rek jeexal na ca foofu la mën a yam di xaar waaw kan moo xar jiw woowu doom saal boobu wala doomu gerte boobu kan moo ko xar génne ca njabat lu tooy njabat loolu génn ba bënn suuf si génn ci biti kan moo ko def yàlla ni leen kan moo def loolu yàlla inna allaha faalixul habbi wan nawa ginnaaw boo fa bes doomu gerte ba dugal ko ci suuf si génn nga ci mënatoo ci dara waaye yàlla moo xar doom bi génnee ca njabat lu tooy yuxrijul hayya minal mayyit ba njabat loolu génn bët suuf si génn jamono bu ne nag tawxiid na loolu la suñu borom di jàngal nit ñi ngir ñu bañ a jaawale ba ci sabab ñu bañ koo def mu doon ab xiram bu ñuy jaam mu xamal la fa nga ca mën a yem ni la inna allaha faalixul habbi wan nawa yuxrijul hayya min al mayit wa muxrijul mayit min al hayy dalikum allah kon jullit li ñu ko digal ngir tawxiid mën a leer mënta ñàkk sabab lu ngir dañu ko digal waaye nag nga xam ne sabab bi képp lay def waaye lay tax sabab ba am résultat loola dogalub yàlla lay doon te la yàlla leeral nga ko ci alxuraan leeral boo xam ni leeral lu xel la du ko nattale doo nattale bi nga fabee doomu gerte bi ji ko ci suuf la xar doom ba génnee ca njabat lu tooy du yow defoo ci benn effort kon jullit mënta ñàkk sabab waaye nag bu sabab loolu nag it na xam ne lay sottal liy sotti yàlla la loolu mooy li alxuraan sax loolu nag ab muxaddima la bu ma bëggoon ñu jiital ko ci tawxiid bañ xam dëgg fi ñu jëm ak lan la yonente yi daan jàngale ak Sëriñ Tuubaa lan la ñu jàngal ñu door a dugg na kon ci mafhumu tawxiid ci biir njàngaleem Sëriñ Tuubaa ak solo si mu am kon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu njàngalem tawxiitam la ci jëkk mooy daf koo teg ci kenu yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon njàngalem tawxiid yonente bi ci xadiisu Jibril ba bi ñu nettali te Umar ibn al-Xattaab radiyallahu anhu nettali ko baynama nahnu juluusun inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam iz talaa alayna rajulun shadiidu bayaadi siyaab shadiidu sawaadi sha'r laa yuraa alayhi asaru safar wa laa yacrifuhu minna ahad xataa jalasa ila nabii sallallahu alayhi wa sallam fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wadaa yadayhi ala faxisayhi. xadis boobu Umar ibn Xattaab moo ko nag li ñu di ko tuddee xadisu Jibril ñu wax ne dañoo toog fi yonente bi benn bis am benn waay bu ne tëll ñëw sol yére yu weex tàll am kawar bu ñuul kukk gisuñu ci moom jeexiti tukki te kenn ci ñun xamu ko mel ni bi mu ñëwee rek am nañu tuuti ak jaaxle ndax mel na ne gan la ba nag mel ni it fa mu jóge sëriñ bu ñëwee ba sukk ci kanam yonente bi sallallahu alayhi wasallam laaj ko
ni ko axbirni anil islaam islaam da ko jëkk laaj lan mooy al islaam yonent bi leeral ko ni ko mooy nga seede ni yàlla rekk buur tashhadu an laa ilaaha illallah wa anna muhammadan rasulullah di julli di woor di natt asaka aj mag mu ni ko lan mooy al iman mu ni ko al iman andil ko juróom benn ponk ni ko mooy al iman an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wa tu'mina bil qadari xayrihi wa sharrihi ma ne ci xadiisu Jibril boobu ci la sëriñ bi sukkandiku tereen bi ñu tuddee tasawudu sixaar ba noppi nag détaillé ko kon njàngaleem tawhiid itam daf koy teg ci sunna xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wasallam indi nag ay détail ay leeral sëriñ bi ci am njàngaleem ci tawhiid danañ ci dégg ni tawhiid daf ko xaaj ñaari xaaj bii mu tuddee ko tawxiidu takallum bii mu tuddee ko tawxiidu taaruf bu njëkk boobu muy tawxiidu takallum mooy tawxiid bi nga xam ni nit ki daf koy jàng fas ko ci xolam wax ko ci aw làmmiñam mooy tawxiid bi nga xam ni da nga koy xam fas ko ci sa xol wax ko ci sa làmmiñ boobu mooy tawxiidu takallum bu ko defee mu làmboo lépp luy melaw mat wu suñ borom yelloo nga jox ko ko lépp luy melaw mànkite nga soril ko suñu borom tabaraka wa taala tawxiidu takallum mooy làmboo yooyu tawxiidu taaruf mooy tawxiid bi nga xam ne da nga koy dund yëg ko da nga koy dund yëg ko te mooy wéetal yàlla ci ak jaam wéetal ko ci ak cofeel wéetal ko ci ak sellal wéetal ko ci ragal ko wéetal ko ci yaakaar ko tawxiid boobu ñaari tawxiid yëpp nag dafay leere ci biir alquran bu ne maa lakum min ilahin xayru kooku tawxiidu takallum dugg na ndax lu ñuy xam la di ko fas waaye wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an mooy tawxiidu taaruf mooy tawxiid boo xam ne dañ koy dund yëg ko ñaari tawxiid yooyu la sëriñ bi saxal ci téeréen bi ñu tuddee Masaalikul Jinaan moom la wax ni wa ba'du fa tawxiidu lil qismayni munqasimun fa saara tawxiidayni fa awwalun takallumun wa thaani taarufun laa tunkiran bayaani tawxiidu takallum boobu mooy bu mu saxal ci li ëpp ci téere yi ma tuddoon muy tasawudu sixaar ci buntub al iman ba mu koy détaillé ak tasawudu subbaan ak mawaahibul xuddoos ba noppi nag mu gën a dolli détaillé foofu ci mawaahibul xuddoos boobu tawxiid boobu yi mu tudd ci téere yooyu moom la ñuy askanale abul hasan al ashari moom la ñuy tuddee tawxiidul ashari te mooy saxalal yàlla meloy mat yépp suñu borom tabaaraka wa taala bépp melo buy tekki kamaal mat rek melo woo na ko moom yàlla tabaaraka wa taala bépp melo buy tekki ak mànkite rek sori na ko moom yàlla tabaaraka wa taala waaye dadi melo yooyu yépp nag ñaar fukki melo yii ñu tudd ci biir téere bi tudde ko tawxiidul ashari yi ñaar fukki melo yooyu ñooy ndey melo yooyu melo woo ca dàq rek day dugg siwaat ci biir ñaar fukki yi moo tax mu tënk ko ci ñaar fukki melo te ñaar fukki melo yooyu di ci dafa sax ci alquran ci tegtal bu leer ak nag tegtali xel yu leer ñaar fukki melo yooyu mu séddale ko ñeenti cër la séddale ñaar fukki melo yi mooy def ko as-sifatu nafsiya muy benn as-sifatu salbiya juróom lañ al sifatul maani juróom-ñaar la al maanawiya as-sifatul maanawiya di juróom-ñaar bu ko defee ñaar fukki melo yi moom lañ xaajaat ñeenti xaaj yooyu moo tax day wax moom sëriñ bi ci biir ay déyaaleem ak yàlla ni allahumma inni muqirru laka fi hada al yawmi wa ba'dahu bil uluhiyyati wa bil wahdaniyati
wa bil nafsiyati wa bi baqiyati salbiya wa bil maani wal maanawiya wa bil rububiyati wa bil asmaai husna day saxalal yàlla al uluhiyya gu mat sëkk ak waxdaaniya gu mat sëkk ak sifatu nafsiya ak sifaat ak al waxdaaniya ak sifaatu salbiyaat yi ak sifaatul maani ak sifaatul maanawiya bu ko defee ñeenti xaaj yooyu moo xam léegi te mooy as sifatu nafsiya mooy al wujudu hiya sifatu nafsiya allati laa yudraku al mawsuufu biduniha day def lu amul kenn ñu ko leer moo tax al wujudu mooy jiitu mu doon benn melo bu beru li ñu tuddee as sifatu salbiya juróom lañu muy alqidam lay jiite alqidam moom mooy li alquran wax ne huwa al awwalu wal axir te awwalu wal axir bu ko yàlla bu ko yonent bi firi dafa wax ne allahumma anta al awwalu fa laysa qablaka shay wa anta al axiru fa laysa ba'daka shay Sëriñ Tuubaa bi muy firi alqidamu dafa wax ni wa huwa qadimun maa lahu bidaaya da ko cee ñambaas wa du baqaa'in maa lahu nihaaya mu tolloo ak piri mi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo firi allahumma anta al awwalu fa laysa qablaka shay wa anta al axiru fa laysa ba'daka shay kon al wujud mooy asifatu nafsi sifaat salbiyaat yi juróom lañ mooy al qidam wal baqaa'u wal muxaalafa wal mooy jiitu gi yàlla jiitu lépp dara jiituwoo ko des gi muy des ba mujj lépp dara du ko des du ko féeti ginnaaw ak wuute gi mu wuute ak mbindeef yi ci lépp ak doyloo gi mu doyloo boppam ak wéet gi mu wéet ci ay jëfam ak i meloom juróom yooyu mooy as sifaat as salbiya muy al qidamu wal baqaa'u wal muxaalafa wal qiyaamu bin nafsi wal waxdaaniya ñetteel bi mooy ñetteelu xaaju ñaar fukk yooyu mu xaaj ñeenti xaaj ñetteelu xaaj bi mooy al maani maani bu ñu ko waxee mooy ay melo la yoo xam ne dafa sax ci jëmmi suñu borom al qudra kàttan al iraada ak nameel xam-xam dund ak dégg ak gis ak wax ay melo lañ yoo xam ni saa bu ñu saxee dafa am lu ñuy tekkiwaat mooy saa bu ñu nee jëmm ji qudra mi ngi ci moom dafay tekki ni kon fa huwa qaadir saa bu ñu nee iraada mi ngi ci moom dafay daal tekki ni fa huwa murid bu ñu nee ilm sifatul ilm mi ngi ci moom day tekki ni fa huwa aalim kon juróom-ñaari melo yee muy maanawiyaat yi dañoo xaroo ci maani yi kon tawhid boobu muy al iman nga teqantale ko ci ñaar fukki melo yooyu ñu war a fas te bu ñu ko fasee melo yi ca des yépp duggaat ci biir boobu tawhid moom la Sëriñ Tuubaa gën a saxal ci téere yi bari loolu nag luñ koy baamtu moom melo yooyu dafa bari loolu luñ koy baamtu ci biir xasida yi ndax am na xasida goo xam ne ni ngi ko tënkee min al-lawhil mahfuuz ni ngi ko tàmbalee si min nii liman lahul wujudu wal qidam hamdun wa shukrun wa taqabbal al xidam nafaa dul baqaa'i wal muxaalafa al abda dal xadima la muxaalafa loolu li xasida bi yéene boo xam ni sëriñ Mat Lamin Jóob daf ko nett di ci Irwaa Nadim wax ni benn bés dañoo toog ci béréb bi ñu doon binde nee na boobu maa ngi xalaat ci sama xel tontu lu may tontu ñaari malaayika yi ci bàmmeel ba xalaat boobu sax ma def ci aw bayit ci sama xel waaye génnewuma bayit bi ma ci xalaat ci sama xel mooy dama xalaat ni layta sha'ri maada yakunu jawaabi in ataani fii turbatil malakaani dama xalaat ci sama xel naan lu may tontu Munkar ak Nakiir ba def ci aw bayit woo xam dama ko bàyyi ci sama xel ni ak neexoon ma xam bu ñaari malaayka yi ñëwee ba fekk ma ci sama bàmmeel lu ma leen tontu nee na ci biir boobu mi ngi taw am ku xuus ci taw bi ñëw taxaw ci bunt bi ni sëriñ bi dafa soxla kenn ci yéen nee na ki féete woon ci wetu bunt ba dem wucc ba mu demee sëriñ bi jox ko xasida gi mu tënkee min al-lawhil mahfuuz te mooy tawxiid dajale na ko doon ci ñaar fukki melo la
liñ soxla ci tawhid lépp dafa daje ci biir loolu mu xam ne ko ne ko lii mooy tontul malaayka yi ci bàmmeel waaye nag bokk na ci li ma sa leeral nit mooy ne ndax juróom ñaari melo yee ñuy tudde ko maani ak maanawiyaat yi ñu di ko tudd ci téere ashari yi ndax day tekki ne yépp melo yàlla tuddal ci alxuraan dañ ko reconnaître dañ ko nangu ndax loolu day tekki tekkiwut loolu ndax bépp melo boo xam ne suñu borom saxal na ko ci alxuraan jële nañ ci imaam yi ngir moom muy abul hasan ash-Shaadili mu saxal ko mu al ashari yi mu saxal ko moom ñu mu àndaloon ku mel ne al qaadi abu bakar ibn tayyib al baqlani ak ibn al furik ak meneen mbooloo waaye ñi gën a not ci ñoom dañoo saxal juróom-ñaar yi képp yam ci mooy ku mel ni abul maali ku ñu tuddee al juway nii lañ koy wax ak ñi dox ci ab tariqa waaye ñu xam ni sëriñ bi loolu yi daf koy nafar lu bari di ko tare ci di ko indi ci biir xasida yi di ko ci baamtu waaye sifaat yépp yu suñu borom saxal ci alquran saxal na ko te dana koy waxe allahumma bi haqqi wajhillahi ta'ala karim dafa bari lool lu mu koy wax moom sëriñ bi tabaaraka wa taala moom sëriñ bi radiyallahu anhu mu dellu ci biir am njàngaleem dafay bëbëstal waxee noo xam ni lépp day dugg ci biir ci yow mi koy jàng boo ko yëgee ak boo ko yëgee ndax day wax ne allahumma inni muqirrun laka bil kamaali wal jalaali wal jamaali wat taqaddusi an kulli ma la yaliqu bika min al awsaaf mu mel ni loolu ibaara la boo xam ni bi mu ko xasee wax lépp lu ñu doon séntu ci melow mat yi saxalaal na ko lépp lu ñu doon séntu ci soril yàlla melow mànkite soril na ko moom sëriñ bi waaye dana koy teqantal ci biir xasida yi lu bari nag ba tey ak doon si def ko ijmaal foofu kon loolu mooy li ñuy wax ci tawxiidu takallum muy daal sëñ bi ci li muy tafsir al iman imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujud wa melo yi ko firee tafsile ko mooy melo yi nga xam ni moom la ñuy tuddee tawxid al ashari tawxid al ashari mu des tawxidu taaruf tawxidu taaruf mooy tawxid moo wax ni dañ koy dund yëg ko te bu ci ne sax ci alquran ndax maa lakum min ilaahin xayruhu ay wax la ñu war koo dégg fas ko wax ko ci aw làmmiñ foofu leer tawxiidu taaruf mooy ubudullaha wala tusriku bihi shay'an bi ñu alquran di faral di wax léegi boobu mooy tawxiid bi nga xam ne dañ koy dund yëg ko te ne boobu di Masaalikul Jinaan tawxiid boobu yi la ci jàngale tuddee ko tawxiidul xawaas xusuus beneen mu tuddee ko tawxiidul aamatu naas wax na ni benn ñëpp mën nañ ko ndax wax ko ci saw làmmiñ ba ci mën ko fas ci sa xol sax waaye nag li jafe mooy jëf tawxiid wax tawxiid ak fas ko moo gën a yomb jëf ko moo tax mu tuddee bii xaas beneen mu tuddee ko am te mooy wéetal yàlla ci ak jaamu tàmbulee ko ca ba ngay sàkku xam-xam nga wéetal ci yàlla képp tax nga di ko sàkku téere bi sëriñ bi taalif ko ci benn muqaddima ak ñetti bunt Masaalikul Jinaan ab muqaddima la ko sëriñ bi defal ak ñetti bunt waaye muqaddima bi rek andi na ci lu mat juróom-ñeenti faslu dolli ci benn bunt boo xam ne tanbihaat wa tatimmaat la ko tudde ak xikma bu mu jëlee ci bu mu iqtibaas ci zahab faslu bu njëkk bi sëriñ bi def cee soññee jëkkante ak waxtu bala moo laa raw ci la waxee ni wa arghabu al ashyaai lil amwaati raddun ila dunya ma al xayaati walaw suwayatan faqat li yamalu saalihatan tanfauhum in xafalu bu njëkk bi kon sëriñ bi ci soññee mooy jëkkante ak waxtu
faslu ñaareel bi sëriñ bi jàngale ci ni ñuy dundale waxtu yi ginnaaw boo defee farata yi ba noppi nawaafil yaa nga ci war a dolli ak zikar yaa nga ci war a dolli ngir dundale ko waxtu bi buntu faslu ñaareel bi ci masal ci biir muqaddima Masaalikul Jinaan loolu ci jàngale faslu ñetteel bi mu jàngale ci koor ak i ngëneelam ak ya ca aju ak lañ ca soxla faslu ñeenteel bi mu jàngale ci werd ak la mu am ci njëriñ bu juróomeel bi zikar ak i njëriñam bu juróom-benneel bi xalaat fikra ak jeexit ji muy defal nit bu juróom-ñaareel bi mu jàngale ci sarxe ak la ca nekk ci ay yiw bu juróom-ñetteel bi jàng alxuraan ak la mu làmboo noonu la tërale muqaddima bi juróom-ñeenteel bi mu wax ci tasawuf ak wóotee ca am ak ngëneel yam am ak nit ñi ni ñu ko umpalee ak ni ñu ko réere waaye gannaaw bu ñu defee muqaddima bi la def al baabul awwal bi da nga dem ba téere bi xaw a xaaj nga caa àgg ndax muqaddima bi li mu ci jàngale daanaka bu ci yemoon sax mu doy mu def al baabul awwal def ci ñetti faslu yoo xam ne li yàq tawxiid te di jóge ci ñeenti noon yi ahlu tasawuf faral tudd mooy seytaane bànneex ak bakkan ak adduna bu ci ne mu defal ko faslu boppam ak it li ma waxoon ci muqaddima bi muy sukkandiku ci jëf ci ab xelam la bay jàmm sukkandiku ci jëf mbaa sabab nga moytu ko mu moytu di ko loo buntu ñaareel bi mu tudd ci yàqu-yàqu yi nga xam ni moom la alquran di tuddee zahirul ismi zarwa zahiral ismi wa batinahu bàkkaar yi nëbbu ak yi feeñ la ko alquran di tuddee sëriñ bi fii moom la fi tuddee ar-radaa'il al-zahira wal batina ar-radaa'il la ko tuddee al-zahira wal batina rasaa'il yi ci feeñ mooy jikko yu bon yi dina defarantal muy diggante jëw ak rambaaj ak fen ak lekk alali jàmbur ci lu dul teyu bakkanam ak yu ne dem baatinul ismi te sëriñ bi tuddee ko ar radail al baatina wax ni sax moo gën a dansé muy diggante al kibru muy rëy ak al xasad ak arriya ay njëstal yu yépp nii ay bàkkaar la yoo xam ni na lee toll na ni te nit ñi duñ ko bàyyi xel nit mën naa toog gis naankatu sàngara muy dal ci kaw nga ne wax ko mbaa muy wax njaalookat bu ne te fekk ne moom mi ngeeg bàkkaar bu gën a rëy boobu ni gum ak moom te nit ñi duñ ko xam muy rëy ak iñaan ak njëstal ak yéen dem sëriñ bi nag yooyu yépp nag daf koy leeral ngir nit ki mën a wéetal yàlla ci ak jàmm tawhiid la boo xam ne dañ koy dund bi Masaalikul Jinaan façon ñetteel bi ci buntu boobu yi mu teqantal ci lenn ci bakkaar yooyu rasaa'il yooyu ak lenn ci ni ñu koy saafara loolu mooy ñetti faslu yi mu def ci buntu ñaareel bi ci Masaalikul Jinaan buntu ñetteel bi mu jàngale ci ay teggin ak i ngëneel teggin mu xaaj ko ñaari xaaj teggin yi dox sa digganteeg yàlla ak yi dox sa digganteeg jaam yàlla bii mu tudde ko teggin yi feeñ mooy yi dox sa digganteeg nit ñi al adab zahir la ko tudde bi nga xam ne mooy dox sa digganteeg yàlla mu tudde ko al adab al baatin waaye tudd na ci juróom-ñetti faslu bu njëkk bi di cee soññee sàmmoonte ak waxtu bu ñaareel bi mu jàngale ci muñ bu ñetteel bi ci la jàngale ñaan faslu bu ñeenteel bi teggee ni ñaan juróomeel bi waxtu yi ñuy wuyu ñaan juróom-benneel bi mooy béréb yi ñuy wuyoo ak ñaan bi ci des mooy ña ñuy wuyu si mu ñaan daaneele ko sant mais yépp kon ngir nit ki mën a am tawhid boo xam daf koy dund yëg ko nga xam dootu doon wax kese nga jël Masaalikul Jinaan tàmbalee ko ci bopp ba di ko bàyyee xel benn par benn loolu moo leen may tawhid boo xam ni da nga weesu ay wax waaye yëg lay doon ci yow
bu nga defee nag xam googu ak suubu googu nag lan lay def ci nit ki day tax nit ki am dëgg tawxiid bi tax ñuy wax tawxiid boobu nag moom la sëriñ bi tudde tawxiidul aarifiina billaahi maanaam mooy xam yàlla nga xam dañoo dund li ñuy wax dañoo dund yàlla yëg ko tawxiid bi ngay jëlee ci dund Masaalikul Jinaan tawxiid boobu la lay may moo tax mu ni ba muy wax meññetum laa ilaha illa allah dafa wax ne fa samaru tahlili tawxiidun sama lil aarifiina qaalahu man fahima man alima li anna tawxiida dawi takallumi xawaahu kullu muminin wa muslimin mooy tawxiid bee nga xam dañ koy wax ci lan xam ko sax ci am xel ba ci sax fas ko ci ab xol julli bu ñu nee waaye nag nga jëf tawxiid ba yëg ko nag loolu dafa am ni ko yàlla jagleel waaye jégleelu ko ñépp kon solo si tawxiid am ci biir njàngaleem sëñ bi moom damay wax ni képp ku yër ku ne surtout mbindam rek loo jëkk a jot ci ay mbindam rek ba jàng ko rek doonte benn seconde nga ko xool sax danga ci gise itteel ji ko tawxiid itteel moom sëriñ bi itteel ji mu jox tawxiid danga ko gis te loolu rek mën a nekk ndax moom moo tudd abdullahi wa xadimu rasulihi te tawxiid di li tax suñu borom bind nit ak jinn tawxiid boobu la wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun mu dugg ci biir tawxiid bi ñu doon jàngale léegi mooy tawxiid bi ñuy jëf yëg ko tawxiid boobu moo tax suñu borom bind mbindeef yi moo tax mu yónni yonente moo tax mu wàccee téere tawxiid ci la taxit nit ki aju ci la ak taxay dem aju nit ki lu mu mën a def ci ay njaaxum bu ànd ak tawxiid suñu borom mën na ko jégal waaye nit ki boo xasee ñàkk tawxiid bokkatul dañ ko dul limaanete moo tax sëriñ bi jox ko itte ju kawe ci biir ay mbindam sëriñ bi bu muy wax maraati bi xam-xam yi tawxiid la def ca bopp ba wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi xam-xam bi gën ci xam-xam yi xam-xam bi gën ci xam-xam yi mut la xam rek mooy wéetal yàlla te loolu ñëpp dëppoo nañu ci sëriñ bi ci biir mbindam tawxiid li muy jox su borom ci nit lu ko neex rek am lu ko neex doom wa huwa alxakimu alladi ma shaa kaana wa ma lam yaku shaa'iyahu fa dahra yanadim yàlla mooy ki xereñ ki nga xam ne lu ko neex day am waaye lu ko sóobut day ñàkk faaw wéetug yàlla ci biir mbindi Sëriñ Tuuba muy wax ni faman lahu jalla yanni sarmadan waladan musallisan fiihi xad zallat lahu alxadam yàlla képp ku ko def ñett mbaa nga askanale ko doom na nga xam ni tarxiis nga Sëriñ Tuuba wuute bi yàlla wuute ak mbindeef yi ak ñu ko saxale ci biir mbindam allahu baaqin qadimun laa yushaabihu ma bil baali yaxtu mooy lépp lu toq ci xel rek su borom ñëwu ko wa huwa al mufradul alam sëriñ bi di dund na yonent yàlla Ibrahima dunde woon mooy wax ñi wedd yàlla ñu leen inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduuna min duunillah sëriñ bi ni lahu tadarra'tu fiikum mubghidan lakum ma lam tatuubu lahu wallahu qad shahida mooy ku leen bañ laa di féeg ngeen di tuddale ci yàlla mu di ko wax nasraani sëriñ bi ba ci géejug maa yomba nga xam ni nit ñi ñoom dañuy jàpp ni jamaat la booy wax ak moom bu ko dégg sëriñ bi waxee moom ci tawxiid ni ko ayaa baxru waxit yow géej gi day yow bul bokk ci ñi boole yàlla ak dara danga ko wéetal laa tusallis fa rabbuna taala an tasliisi ndax suñu borom ëppante naag ñi di ko def ñetti matière yoo xam di naan bii ak bii ak bii ñetti aji sax naka noonu li nga xam ne moo gën a itteel nit ñi muy sàkku
njariñ ak moytu lor sëriñ bi njariñ ak lor mu tënk ko ci yàlla ni bu fekkee da ngay daw lor na nga wéeru ci yàlla booy sàkku njariñ dawal nga sàkkoo ji ko ca yàlla wax ni man zanna gayra allahi yugni aw yadur fa daaka fi daarayni du kaddin wadur ku jàpp ne ku dul yàlla dana jariñe baa muy lore de kooku nar naa sonn nar naa loru ci àddina ak alaxira an nafu wa dur min arrahman laysa min al bidaani wa sudaani njariñ ak lor ci yàlla lay bàyyi ko waaye jógewul Afrique gi jógewul it Europe bàyyi ko Europe bàyyi ko Afrique an nafu wa dur min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani daan ni an nafu wa dur min al jabbaari min al wahaabi laysa min al aadaai wal ahbaabi njariñ ak lor ci yàlla lay bàyyi ko waaye jullit yëpp buñ taktoon ba la ko may du sotti yéefar yëpp buñ taktoon bëgg la ko xañ du sotti bëgg laa may njariñ mbaa ñu bëgg laa lor it du sotti kon yàlla rek day bañ nit ki di wéeru ci ay soppe mbaa mu wéeru ci ay mbaa muy ragal ay noonu ndax njariñ ak lor ci yàlla lay bàyyi ko waaye jógewul ci ab noonu jógewul ci ab soppe ad-durru wa nafu min al jabbaari laysa min al abraari wal fujaari njariñ ak lor ci yàlla lay bàyyi ko waaye bàyyi ko wuñ ci nit ñu baax ñi bàyyi ko wuñ ci ay bandi lor du bàyyi ko ci bandi njariñ bàyyi ko wuñ ci nit ku baax waaye lépp ci yàlla lay bàyyi ko naka noonu sëñ bi du dund nangu dogalu yàlla nga xam ni ñu yàlla dogale bëgg naa mag ñi dañ daan wax sëñ bi daan wax bu leen jàpp mukk ne damay def lu ma bëgg sama borom defal ma ko daje lu mu dogal rek neex na ma daje lu mu dogal rek neex na ma te loolu moom la wax moom la firndeel ci bayitam yi yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manata fa ridan wa sabru ba ma joxee ma sant la waaye boo gàntalee it ma nangu dogal boobu te muñ ko fal manhu wala xataa u xataan minka dellu ne léegi jox ak ngànt lépp ci yow lay bàyyi ko waaye bàyyi ko feneen fu lu ci yow dellu sax ni ko ma ñaan la nga gàntu sax moo ma gënal rafetal gu bàyyi ko ci nit mbaam bàyyi ko ci jinne mbaam bàyyi ko ci malaayka manhuka afdalu min al ihsaani min malakin aw jinnin aw insaan li kaw ni man ayka huwa al xataaya ngir su ma la ñaan nga gàntu googu ak may lay teg ngir yëg bi nga ma yëg ba di ma gàntu kat ak may la waaye nag waa kaw ni ihsaanil bariyati xijaab rafetalu mbindeef dafay indi kiiraay diggante ki lay may ak ki ñuy may day dox si diggante yàlla ndax nit ki bu la defalee lu baax defalati la ko mën naa am bu ëllëgee boo soxlaa sa xel daj ko te loolu la sëriñ bii bañ moo tax mu ne ma ñaan la nga gàntal ma sax mu ma gënal rafetal gu ma nit defal mbaa malaayika defal ma ko mbaa jinne defal ma ko bu ñu koy tënk dañuy wax ni bépp xasida ci xasida sëriñ bi boo seetloo benn mu amee maanaam laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah wala mu def xasida gépp mu amee maanaam laa ilaha illa allah mu wutal ko mbokk mu ko bokkaleel def ko mu amee maanaam muhammadun rasulullah comme ni mu nekk ci xasida gi ma doon tudd léegi gi mu tënkee mu laahi mahfuus boo ko xoolee ba mu jeex maanaam laa ilaha illa allahu lay amee waaye mu am geneen xasida gu mu ko seexaleel tuddee ko tënkee ko minallahi bi iznihi lii xasida googu maanaam muhammadun rasulullahi la amee mi ngi tàmbalee ci muhammadun sallallahu alayhi allahu musalliman lana badat ulaahu kon bu fekkee ne dañuy gàttal ci noonu dañuy wax ni loolu mooy li tënk tawxiid bi mu sëriñ bi jàngal muy tawxiidu takallum ak tawxiidu taaruf tawxiidu takallum ma wax ni mi ngi ko sukkandikoo ci baabul iman bi yonte soo waxam bu mu koy tafsir la indi ñaar fukki melo yoo xam ne ñooy ndey mbooleem melo yi nga xamante ni suñu borom tuyaat na ko ci alxuraan loolu kon mooy tawxiid bi mu jàngal ci tawxiidu takallum tawxiidu taaruf mooy masaalikul jinaan te mooy tawxiid bi nga xam ni nit ki daf koy dund ba yëg tawxiid loolu yi mooy njàngaleem sëriñ bi lu nit gën a xóot ci ay mbindam gën a xóot ci gëstu xasida yi nag loolu yi di gën di yokk di gën a leer ci moom
nuy ñaan yàlla mu defal nu ak dégg ak topp ak jariñu di ñaan yàlla mu defal nu tawfiq nangul nu suñuy jëf asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu